bismillah wa ala millati rasul man hajil qadim yowma tasu'a mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tam xarit ginnaaw bu ñu ziaree kilifa gi dugal kilifa yépp ca faaga diini yen ba noppi itam di sargal itam geneen kilifa gi dunyawi yen gi nga xam ne ñooy dund spiritualité ñépp ci wetu ndeyjoor gi ñuy dund àdduna ki poñetam yépp ci wetu càmmoñ gi ñu nuyu ñëpp di balu ñëpp àq di bëgg a xamal waa Sénégal ni humuril insaan ya'muru bi tadrij ji dundub doomu adama pari étape la man ma bëgg a leeral tuuti étape bi ma toll ak li weesoog li ma xam ak jamono bii li ñu ma xamal ak li ma gëm te mu nekk ci kanam nga xam ne doo ko xam waaye da nga koy gëm ay épisode nag laa ko bëgg a def ndax day bari waaye nag maa ko tàmbali tey jii ci guddik altine gi ndax bishra yawmil isnayni su ma nee yow ma tasu'a yow mi ku tedd ki ma ko wax na juróom-ñeenteelu fanu tam xarit nee na bisam la waaye ca taaga daf caa wax ne tanhu niyel husna wayen hu ni zayad mustaxniyan biha kaza an maddiyad na mu waxee rek maddileel husna wa maddili zayad al husna ñu baax ñëpp a ko bokk waaye nag plus bi moom la ko yàlla jox moo ko moom mu am ñaari créature yoo xam ne ay bindee fi yàlla lañ kenn ki muy nit ñun nit ak rab yeeg yi ñuy gis yëpp ñi ci des mooy rawaan ak malaaka ak jinne ñi ñu dul gis te leen lu ci nekk ma war cee wax ak waa réew mi moo tax ma koy def ay épisode tàmbale ko tey ci guddi altine gi yow ma tason yow mii ji mu wax bi ci jiitu mooy ku tedd ki bi muy sañ ci Tuuba jinne yam fa fekk lam leen wax ak ña nangoo jébbulu ak ña gàntal la mu leen wax ak niñ ko abalee foofu moo ciy jiitu waaw insha allah bu subaa ci loolu laay ñëw ndax itam waaw ndax ci laay duggee ci mbirum jinne yi ak rawaan yi kon foofu laay tàmbalee insha allah bu subaa lii annonce la bu may joxe boo xam ne ñi may suivre di ma topp waaw ndax bëgguma wax ji benn yoon muy ëpp juróom-ñaari minute mbaa muy ëpp fukki minute ak ñaar du ma bëgg mu ëpp ko loolu moo tax waaye tey fi may tàmbalee daal mooy loolu ku tedd ki bi muy sañ ci Tuubaa ci histoire wax ne ni jinne yam fa fekk ba mu leen waxee ni daf fay dëkk ñu ne ko fii doo fi mën a dëkk ak ñun mu leen nag lii sama ndigalu borom la te loolu laay def da ngeen ci mën a ànd mënut leen cee ànd ngeen abal ma fii wut feneen fu ngeen dëkk ña nangoo jébbalu ña nanguwul moom dem ndax jinne créature la bokkut ak rawaan ba tey rawaan jinne créature la boo xamante ni bi moom forme bu ko neex jël bu ko neexee doon nit bu ko neexee doon jaan bu ko neexee doon fas bu ko neexee lu ko neex doon daal yàlla may na ko loo xamante ne bii créature yi nga xamante ne bii dañoo visible ñëpp waaw ku mu ci bëgg a soppeeku doon la waaw bu ko neexee soppeeku doon Omar Seck mii léegi nga defe ne moom la mbaa mu doon ndew mbaa debboo te fekk du waaw donc jinne loolu la ko yàlla may léegi nag loolu moo tax dinañ ci wax waaye damay njëkk a leeral itam ndax bala maa xuus ci biir damay leeral Seydina Ousmane sama waajur moom waaw ci fiefam bee ñuy tuddoon cunkóoli te ñu naan ko Chikori foofu laay njëkkee waaw laay njëkkee nga xam ne bu ma waxtaan ne ci nit ñi Sénégal yi ci moom ci mbiram ak ci wàllu jinneeg yooyu ba noppi bu ko defee leneen lu ma leen mën a wax dinañ ko mën a dégg ku ne xam ne ne nag man du ma collaborer jinne du ma collaborer rawaan xanaa indirectement ndax man xasaayid yi la gëm sama lépp ci xasaayid yi la nekk waaye du tee nag ma nettali axbaari sarair gi la axbaari sarair mooy yu nëbbu woon nga révéler ko dévoiler les voiles mooy diwaanu silkul jawahir fi axbaari sarair radiallahu anhu a Cheikh Saalihu moo ma ko jox ni ma tuddeel mbooloo mi nii mu nekk 650 pages ba noppi ne ma dee ko faral di yéer Serigne Saliou Touré Thiès yàlla na fi yàgg te wér moo da koon nekkoon intermédiaire ci jamonoy waxi junjë la woon moo tax ngeen di dégg diwaanu silkul jawahir fi axbaari sarair lépp loo xamante ni bii wax naa ko te bu kenn daawul wax lii lu ma def bu kenn daawul def lii ku tedd ki daal moo yokk yërmandeem ci man ni muy yokkale ku nekk loolu mu ni daal maddi leel xusna wa maddi li zayat loolu ko yàlla defal waaw ku tedd ki ku muy defal dara bu ko neexee saa yu ko neexee yokk ko man nag fi mu toll mi ngi may yokkal alhamdulillah yàlla na yokkal jullit yépp murit yépp Sénégal yépp waaw loolu daal laa ngeen woon nañu may déglu fan yi am na ci loo xamante ni bii
avant ñuy joxe résultat élection yi définitivement lay doon am yoo xam ne après lay doon tey lii ma leen wax annonce la bu subaa na ngeen ma dégluwaat wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.